asalaamaaleykum waa Sénégal nuyu naa leen góor ak jigéen mag ak ndaw kilifa diine yi kilifa aada yi waa di leen wax ne leen maa ngi leen di nuyu bu baax bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi muy Yelli TV dëgg yàlla abonné leen commentaire ndax lu am solo lañ leen di indil di leen wax ne leen rek chaîne bi Yelli TV la tudd abonné leen di commentaire tey nag thème laa leen indiloon thème bu am solo thème bi nag day wax si wàllu kuy yàq deru moroom waaw tey jii dangay xool Kumba Seex mi jël deru jàmbur nekk ci rek moom jotee moom dara waaye day nekk naan moom koy lii la caga la moom koy dafa ay gaaf li koy moom baaxul li dafa saytaan ki xoolam baaxul yow daal yaa ngi xool rek noo yàqee kooku ba nga xam ne ni lu jar dara si dëkk bi loolu nag baaxul muy doon lu ñaaw ndax nit ki mënoo jël sa moromam jullit di ko accusé loo xam ne ni yow li ngay def dara nekku si te amaana yow li ngay wax sax mi ngi ci yow loolu lu ñaaw la kon nag dee leen xoolaat bu baax li ngeen di def ndax àdduna amul benn solo bul yàq nit ki loo bëggut ku la ko def bul ko def doomu jàmbur te say buñ la ko defoon tey du la neex yow ki jotewu leen dara nga toog di ko yàq di ko yàq di ko yàq ba du jar dara si dëkk bi loolu lu ñaaw la yow ak sa nga ko bandi ak sa nga ko caga baat bu ne yow yaa ngi koy teg ci deram te moom amul si yow soxla léegi yow au yore problème moom lu la def yow ba nga ne yow doo ko mën a supporter pour mën koo jax seeg nit ñi di ko toroxal di ko rusloo ci kanam nit ñi ba nga xam ne ni gàcce googu jàpp na ko ba mënut a génn loolu tamit yaa ngi lor doomi jàmbur tey ku la ko defoon baa ñu def ko sarak tey jii du la neex kon xoolaat leen jëfe ni ak waxi ni bu baax a baax ndax lu ñaaw baaxul te tey nii ngay def nii buñ la ko defoon dana métti mbaa ñu def ko sa yaay dana la métti kon bul tooñ ndax tooñ baaxul ki jotewu leen dara yéene ko jàmm mu yéene la jàmm ndax loolu mooy li gën ci yow mooy li gën ci moom waaye topp nit ki di ko xas di ko xas di ko xas di ko xas te li nga koy xase nii dara amu ci bëgg nga kaa jaax seeg nit ñi ba loolu jàpp na ko tey mënut a génn ndax moom borom kersa li nga koy def dara rafetu si nay rafet ndax àdduna kat boo ci nekkee ngaa def mu rafet war a baax ndax du fii rek la ñuy nekk loolu dong laa leen indiloon ci émission bi nga xam ne mooy yàq der di leen abonné leen tey commentaire te ngeen jox ma seen xalaat ci wàllu yàq der loolu laa leen doon laaj wasalaam